Daaru Bayra muy ay tool muy 1026 hectares Cheikh Ibra pour liggéey kon Thiès la pare woon installé koroog bi ko ndigal fekkee Thiès na ko ñëwal wu ji ku tedd ki njaarim defe naa lépp lu fa ne rek seen maama ko fa def kon daluwaay yi bari na lool waaye bu ñu tànnee fii nag ñëw fii di fi dal def fi seen wàccuwaay waxtu wi jot ñu dajale njaboot gi yëpp waxtaan ak ñoom ci li ñu taxoon a jóg yeewee ñaan loolu sunu sag la nun ndax nag ba sunuy maam doon liggéeyal Cheikh Ibra Fall booba lii lañ doon ñaan loolu nag sunu borom defal nañu ko kon ak cant la. di wax ne rek xam naa liñ ciy tënk lu gàtt la rek mooy xam le jëmm yi toog nga xam ne saa su ne dañuy dagg seen yitte ngir ñëw fii ngir sagal nu ndax kat lii ñu ko bëgg baytaal la bari na lool fii ci Thiès bari na fi ñooñ ku sañoon sëtub Cheikh Ibra Fall di yeewoo sa biir kër rawatina ci bis bii nga xam ne mooy bisu guddi ngeen gi mbindeef ki nga xam ne moom la yàlla yónni ci nun mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëñ Touba wax ci lu baree bari seen maam it Cheikh Ibra Fall it dem naa ba digg ci mag ñi ñu wax ne sax sëñ Moudou Moustapha Fall moo jur seen baay ñoom yonent bi la ko Cheikh Ibra Fall dippee loolu Baye Ibrahima Mbodj nee na Cheikh Moustapha Fall la ko wax fii ci Madina Fall wala fii ci Kër Cheikh kon nag dafay mel ne ñoom ñii suñ ñëwee bàyyi yitte yëpp mooy loolu sagal nu nun la te seen digganteeg Cheikh Ibra it dafa soriwul ndax Cheikh Ibra Cheikh Moustapha Fall sëñ Cheikh Fall Khady Gueye te sax damaa gis ne sax am na am na leneen lu feeñ ci biir loo xam ne xam naa léeg dinañ wax ba yegg sax te duñ ko laal te mat naa feeñal ndax fi ne dafa am ci biiru bokk lu ci feeñ loo xam ne waxuma la sax diggante sëñ Cheikh Fall ak sëñ Cheikh Fall Khady Gueye Cheikh Moudou Moustapha Fall waaye mboolem lu soqi koo ci Babacar Ndaw rek boo demee ñoom seen cosaan muy ka ñuy wax soxna Khady Gueye nga xam ne ñoxo mboore màngara moo jëloon doomam jox ko sëñ Modou Gueye ñaay bii ga màngara mu am ca soxna Khady Gueye ñu jox ko Cheikh Moudou Moustapha Fall mu am sëñ Cheikh Khady Gueye te ku ne xam ne histoire ñoxo mboore màngara ak soxna Fall Mbenda ak maam Babacar Ndaw ndax wax naa ko ba tey keroog bi soxna Fall Mbenda ñëwee ci loxol Cheikh Ibra te ñoxo mboore màngara ko jox moo sëñ Touba moo ko tudde Moodu Màngara gannaaw ba mu ko joxee boppam moom Cheikh Ibra ko indi ba loolu amee ndax ñaar ñu jigéen la ko jox na ko ak dëkk bi yaa ko moom Cheikh Ibra dëkkoo soxna Fall Mbenda jël biiga màngara jox sëñ Modou Gueye ñaay keroog nag bi soxna Fall Mbenda ñëwee ci loxol Cheikh Ibra dafa woolu maam Babacar Ndaw na ko yow yaay càmmiñam lépp lu muy yittewoo ci kër gi na nekk sa loxo nga xam ne léegi lépp lu soxna Fall Mbenda soxla ci biir kër Cheikh Ibra Fall maam Babacar Ndaw ko yuuti ndax daf ko ne mooy sa xeet moo tax sax loola la topp ba togg ba Babacar Ndaw jël maam Khady Mangara togg ko ci fas yuti ko sëñ Modou Mbenda njakkar ma jéey waaw amoon na ca leer dafa dundul 1955 la sëñ Modou Mbenda nelaw ñu jël Khady Mangara jox ko sëñ Aliou Fall Mbaor mu am ca soxna Mbène Fall ak njabootam xam nañ leen bu baax a baax loolu muy taarix boo xamante ni bii diggante ndax ñooñu ñooy ay bokkam kon loolu moo feeñaat ci biir moo tax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye amu woon sago ci kër gi ana sama mbay sëñ Modou Ndaw am na ci seede waaw amul woon sago ci kër gi ku xamoon maam Babacar Ndaw la ku ko miinoon la sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ndax la woon loolu mooy la ci démb ca ndayam ak ca cosaanam moo tax soxna Fall Mbenda moo mee sax moo indaale soxna Debbo Sarr jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina mu am ca sëñ Abdou Sakour Fall moom fii la gënee jamono 1908 am ñu ne 1909 boo duggee ci kër gi ci Madina Fall mag ñi nee nañ ma xay gi ngay gis ci sa càmmoñ moo doon néeg yaay Debbo Sarr fa la sëñ Abdou Sakour ñëwee jamono ak ngunda caat ma muy ngunda mu wéju sëñ Cheikh ngunda son sëñ ngunda Debbo waaw kon fii am na wàccuwaay léegi rek laay wax Baye Talla ak maire Thiès Talla Sylla bi ñuy waxtaan ci def nañ émission bu yaatu léegi maag moom
ñi fekke nañ loola. ma ne ko Cheikh Ibra dafa bëggoon Thiès ndax dafa waxoon ne Touba ab dëkk la mag ñee ma ko wax dafa xëy bisimilah jàmm Touba ab dëkk la njaarim wanag la waaye Thiès laa def muy sama pekk Baye Modou Mbaye Issa ree na ko Fall luy pekk Cheikh Ibra Fall na ko xanaa ruq boo denc sëb néeg di ci denc sëb dund Thiès laay falee góor fa laay falee góor fii def na fi lu ne waaw moo tax dëkk bii te it wax naa ko taale si la léegi nee naa ko na ngeen bàyyi xel Daaru Bayre 1026 hectares la te Cheikh Ibra nee na Xasaayinu Rahmati nee na buntu ba Madina Fall la tiim mooy magasin bi ñuy fayee góor ñi ëllëg Cheikh Ibra nee buntu bi fii la tiim naa doom neex nañoo leblantel neex nañoo faylante bor Thiès na biddiw dañoo bëri yërmande ma ne kon xéewal yi fi Cheikh Ibra gisoon bàyyi leen xel Daaru Bayre 1026 hectares la loolu nag question bu ma posé moom taale si la comme ci réew mi la bokk ndax 1026 hectares Cheikh Ibra dina ko jënd ci ay xeer ngir jëmbat garab lan la gisoon ci biir suuf si loo xam ne Sénégal ak séegu ci loolu mat naa bàyyi xel loolu ab denc la ca kanam mu ne ma loolu moom waxtaani biir néeg li de su ko wax ci penc mag ñi nee nañ ma suuf su bëri da ko jëndoon pour dencal ko réew mi ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor nee na maag sëñ Modou Minta toog ñu ne ñu kaay leen wuy seen bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall ñu dikk mën a woowuma leen seen maama leen woo Cheikh Ibra ma nga Madina Fall Thiès biñu dikkee nee na fekk Cheikh Ibra gas ñaari kàmbu tibb suuf si di sotti fii di tibb suuf si di sotti naan sama suuf si lay denc damay bañu sàcc xanaa xamu ne la réewum Sénégal bu ñu nee ba ci kanam sàcc kat suuf doo nga fii dëkk moo tax Cheikh Ibra daan titre foncier di denc ngir di rawale li mu fi amoon ci suuf kenn xamul nu mu toll moo ëppale suuf ci àddina parce que bu ñu ne lee plus de Dakar plus de 4 kilomètres la principal la tàmbalee ëmb avenir ñëw de place de l'Indépendance keroog bi ma waxtaan 2 heures laa ne leen fii 2 heures sampe sax njort naa ne boo ko toppee suufu Cheikh Ibra la bokk parce que plus de 4 kilomètres boo déparé da nga mën a yegg si foofu kon Cheikh Ibra am na lu mu xamoon lu bokkut ak fii gis gaa yi àgg ndax moom gis gi day sar waaye Thiès nag dafay xamoon loo xam ne ndax fii la pare woon pour dëkk nettali naa ko ba tey bu du woon ak ndigalal ku tedd ki sëñ Touba li ko woolu njaarim Cheikh Ibra du génn Thiès ndax bi mu dikkee Thiès bàyyi ko ndànd 1904 fekk sëñ Bay loo ko fi jiitu sancal ko kër gi fii mooy dend ak mooy Madina Fall Cheikh Ibra ko jënd ci alalu boppam Baye Ibrahima kan la jox alal na ko dem leen jënd ko lu ko dalee foofu ba Fandine ñuy titre foncier di dem saa buñ dikkee Cheikh Ibra Fall na doyul saa buñ dikkee Cheikh Ibra Fall na doyul ba mu jënd loolu lépp occupé téye ko sëñ Bay loo jiitu ko fi 1892 dalal fi Cheikh Ibra maam Cheikh 1904 la fi ñëw kon am na fi 12 ans Cheikh Ibra door a ñëw dëkk seeg moom bés bu seen mu rayal Cheikh Ibra Fall gëléem maam Cheikh dëkk Thiès pare nag daal di lan sanc ma Kawsara ay rakam ñëw ay rak sëñ Modou Moussa Fall ko dëkkee sëñ Assane ñoom boo demee sëñ Cheikh Mbor fa lay gàmmoo sëñ Mbacke Fall Xari Diop sëñ Amdi Xadi ñoom nga ñëw kër Cheikh sëñ Modou Moussa Fall dëkke fa sëñ Cheikh Ndigal tey fa lay gàmmoo mu gor Daaru Bayra muy ay tool muy 1026 hectares Cheikh Ibra pour liggéey kon Thiès la pare woon installé koroog bi ko ndigal fekkee Thiès na ko ñëwal wuy ji ku tedd ki njaarim fekk ko Madina Fall Daaru Bayra la ko fekk mag ñi nee nañ fa la teggee ceena ba lañ ko dabay warukaay desuwaatu ci kër gi ndigal liyee ko yóbbu fale waaye Cheikh Ibra Thiès la pare woon pour dëkk sëñ Moussa Ka ne leeram gi sar ba agsi Thiès fii ku ñëw muy du la ba nga fees lii nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga baaw a fagaay mbexe tund yi ko wër yëpp tund jandeer sëñ Mor Dia noota guy jama gii sëñ Ibrahima Wade Mor Ndiaye Sala lu ko wër lépp boo demee ay góor yàlla la fa Cheikh Ibra Fall defar kenn ko ne attan nga jamono waxuma la nag ci biir li ko wër nag maam Matala Mbaye ak sëñ Abdoulaye Yaqi nag Mbaye mu sekk Sarsang Baye Modou Mbaye Issa duñ jeex ñoo xam ne fii la leen Cheikh Ibra takkale ndombal tànk danaa ci nettali benn xissa wàcce sama kàddu fii Cheikh Ibra Fall seexal na fi am tan mas ngeen a dégg loolu am tan yii di naaw Cheikh Ibra seexal na ko fii ci Thiès waaw mag ñi nee nañ tan mi daa jekk-jekk ba mu yàgg na cëpp ci ëtt bi boo delluwaatee ci waxtaan yi ñu def ak Baye Moustapha Seck te yàgg na de nee na Cheikh Ibra Fall naa doom lii lu mu doom ñu ne am tan mu naa am tan ñu ne waaw mu ne bu ma neexee mbooloo topp ko de mag ñi ne tekk mën a jàppal leen ma Baye Baba Ngom ak góor ga sant Jéy diir tan ma waaye tan ma xam nga day naaw ba dugg ci jaww ji duñ ko séen ñu topp ko jàppuñu ko tan mi jekk-jekk ba mu yàgg ci naaju tàng yi mun a cëpp mag ñi ne ko nuus jàpp Cheikh Ibra Fall naa doom ñëw na ñu ne waaw mu ne indil leen ma mag ñi nee na ñu indi ko maam Cheikh téye ca boppam tan ba moo boppam bu tut boobu daal di ñaan tufli ci na bàyyi leen ñu bàyyi tan mi ne jiif mënta dem nes suuti ñetti tan naawe ci àll ba ña cëpp ci wetam nes suuti juróom benn tan naaw ña cëpp nes suuti fukki tan ak nangam ba ëtt bi yëpp di ay tan mag ñi nag di ko woy naan ko jàpp tan def ko seex ku du dooy maam Seydi mu Njaay say ma yëggu ca Cheikh Ibra def na ko fii ci Thiès moo tax nag fii
mu bokk ci dëkk yi nga xam ne da koo tànnoon ngir dëkk fi tànnoon ko it ngir sopp dëkk bi def fi lu nekk itam defal fi góor yàlla yu ne moo tax dëkk la boo xamante ni bi daal képp ku fi nekk sam xel war naa dal ndax Cheikh Ibra wax na ci lu ne ci wax ju kawe ndax boo demee ci Madina Fall ci këram googu lu ne xew na fi fii am na ku ma ne maam Cheikh toog na foofu bis waxtu tàkkusaan ñu jekki-jekki ba mu yàgg aw nag jekki-jekki rëcc ci biti aw nag nga ndaw nag jekki-jekki na sarax ci biir kër gi fekk sama maam Cheikh a ngi toog jàkkalu buntu kër gi ubbi koo penk bi nag ne tëll jub si Cheikh Ibra Fall maam Cheikh na gees naa doom ana Modou Fall sama yëkk wa kenn ca mag la bàyyi Modou Fall na bërit ju dajeeg nag bi dañ kom ndañ nag wi toog Cheikh Ibra Fall naa doom dama ne Modou Fall sama yëkk wa sikki sàkkoo ma rof la doo la yëkk waaw dama ne Modou Fall sama yëkk wa sikki sàkkoo ma jël doole yëkk wa roof la ko xam nga ne ku daj aw nag mu toog am na leneen lu ne ci yow lu bokkut ak nit waaye nag Cheikh Ibra loolu du dara ci moom ndax ñii toog seen maam sëñ Modou Moustapha Fall 57 ans rek la dund ndax 1893 waaw la gane jamono 1950 la fi jóge 57 ans la dund te tey dund ko barkeel na ba suñ ko waxtaanee nga defe ne Cheikh Moustapha Fall ci juróom-ñeent fukki atam la dem wala ci téeméeri atam Baye Daam dara may ma wax na ma keroog ba sëñ Fallu ne miraas naa sans pop def ci jumaa ji na ñëpp def ni man si taawu Cheikh yëpp ci yoonu murid toog 1945 sëñ Modou Moustapha Mbacké wàcc liggéey sëñ Fallu taxaw Cheikh Modou Moustapha Fall njëkk a wax ne nañ wut carnet teg ku nekk la ngay sasoo na nga ko wax sëñ Modou Mamoun Mbacké moom maam Cheikh Anta moo njëkk a sasoo 500000 ci jotaay ba nit ñi tiit na xanaa kii dafa dof téeméeri junni ñu ne wérut téeméeri junni nit ku ko mën a sasoo waaye gaynde la joxe na ko de bañ noppee Cheikh Moustapha Fall seen maam ub carnet bi am ku ko joxeñ na ko yow Moustapha Fall looy sasoo sëñ Modou Moustapha Fall jël loxoom dóor ci kaw na sasoo naa jumaa ji feeg mu ngi fi doo am dara suñ ko masaana jox ndigal du leble du maye du sarexe feeg ndigal la àggu te day ñëkk këram Cheikh Modou Moustapha Fall xam ngeen ne bu subaa waxtu suba gi ba yor jot nga gis sëñ Falloum sëñ Modou Amin te jiital daaw ci sama kanam juróom-ñaar fukki millions jox ko sëñ Cheikh jëm boole ko nag ya xar yi te suba mi ngi waajal waxtu woowu mu ëpp juróom-ñaar fukki millions lay indi nga xam ne kon kan moo dox diggante ma Cheikh Modou Moustapha Fall Serigne Modou Amin Fall la Cheikh Ibra Fall waxoon nag góor jàpp ci góor jàpp ci góor Cheikh Ibra ne góor jàpp ci yàlla moo tax lii njabootu Cheikh Ibra Fall gi def fii ci sunu kër maam gii nga xam ne moom rek lañ am di ko sagoo ñu ñëw sagal nu ngir yendoog nun ba waxtu wi jot loolu mbégte la ci nun wallaay lancim ne mënuñu leen a fay waaye nag bàyyi lañ ne seen maam ki nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na ko bu du woon man ak sa baay ngay xut bu samaan muy Cheikh Modou Moustapha Fall waaw loolu la ko wax de bu du woon ak man ak sa baay ngay xut bu samaan daan na xanaa xamoon ne Moustapha Fall mbay yàlla la parce que tabu jéggal leen sëñ Modou Moustapha Fall kenn du kooku jàmbaar joo xam ne baywul ba bàyyam dem Cheikh Ibra Fall mu door di wane ak jàmbaaram déedéet booba bàyyi ma ngi fi keroog bi ñuy gas raay bi bàyyi ko njëriñ jëm Touba réunion yi ñu mujj a def sama Cheikh fekk na ko réunion yu mujj yi Cheikh Ibra Fall fekk na ko am na ci réunion boo xam ne keroog bu tubaab bi santaase sëñ Modou Moustapha Mbacké ne ko nangam bu amul raay bi du fi taxaw Cheikh Ibra Fall a ngi toog adduwul Cheikh Moustapha Fall seen maam ak ne bërëg jug wër sëñ Modou Moustapha wër bàyyam Cheikh Ibra Fall ba jàkkaloo Cheikh Moustapha Mbacké ne ko Mouhamadou Moustapha tubaab yi bu ñu fontoo luñ la wax neel waaw li ko dalee njëriñ ba Touba man Moustapha Fall foo mën a tërëf ak weñ danaa fa tërëf weñ Cheikh Ibra Fall fudd doom Moustapha Fall jërëjëf doom Modou Moustapha Fall jërëjëf doom loola ku nangoo engagé ci kanamu Cheikh Ibra yaay kan ponkal la sëñ Modou Moustapha Fall nee naa la 57 ans la dund te xoolal dund gi ni mu barkeele xoolal xoolal pas-pas bi nekkoon ci moom xoolal dëggu gi xoolal fit yu réew yi lu mas a engagé daan ndax dafa boole woon am fit amum xel ba pare amuk taali bi te fi nañ xoolal sëñ Cheikh Mbaye yaaram moo ma ne sëñ Ibrahima Mbaye mañ daa jàngal moo ma ne ñetti doom yu mag yii kenn ku nekk nee na ma am na lool kenn fikku la ci nee na ma fit wa Cheikh Modou Moustapha Fall yoroon di ko liggéey la sëñ Tuubaa ba lu mas a joxeñ def ko sëñ Cheikh Fall la ko doon waaw te sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma xel ma sëñ Modou Moustapha Fall yoroon ba lu mas a xalaat bu masaan a xalaat ba teg kenn dootu xalaat Baye daan dara ma ko wax nee na ma sëñ Modou Moustapha Fall fu ñu mas a woote bi liggéey mooy teg bu xalaatam muy mujj ndax bu xasee xalaat kenn dootu joxe xalaatam la ñuy jëfandikoo dara doomi sëñ Tuubaa daw ko def te wóowu Cheikh Modou Moustapha Fall na ko lu ci sa xalaat xel maa rafet nee na ma xelam mu rafet moomee kenn fekku ci sëñ Cheikh Fall Khady Gueye barki sëñ Touba conseil dëgg sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci doy moo ci lum la ne def ko jaar ca
doo ci am yara nga mukk baat day tukki te boo cee jaar di am ndam loolu moom ñu ko xam ñi fekke xam nañ loolu waaye nee na ma taalibe ga ak pas-pas ba foo ko masaan fekk yéem ci moom xoolal Cheikh Modou Falilou Fall sëñ Modou Minta nangu ndigal waaw Cheikh Moussa Fall dafa ndar képp loon lépp dafa jekku jamono ba pare te xam ko Baye Dame Dramé nee na ma mboolem dooyi buur yi fi nekkoon te doon ngan rëy mun a ma Cheikh Modou Moussa Fall bu masaan toog kaw ñoom ñëpp boo leen fekk suuf la ñu groupe nee na ma nuyu naa Cheikh Moussa Fall ñetti yoon fekk mbaaxaan sukk ci wetam la joor ko jur moo tax kookee nag mooy jàmbaar joo xam ne moo meññ seeni wayjur muy sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di jàmbaar joo xam ne ci waar wa la wàcc liggéey muy Xelkom barki Cheikh Ahmadou Bamba Xelkom la wàcc liggéey sëñ Mbacke Fall présidence ma mujj wax biig ci guddi na ma wallaay lancim sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mission bi sëñ manama liggéeyal na sëñ Modou Minta Fall loo xam ne doxal na ko yitte yoo xam ne taxawu na ko taxawu koo xam ne mu ne ma daanaka bi ma ko mujjee gis mu dama nettali lim tourné lépp lim tourné ngir Cheikh Modou Fallou lim tourné ci at lim tourné bi mu dikkee daanaka bi mu dikkee la dem nga am mu ne ma nga xam ne mu ne ma ngërëm a Cheikh Modou Fallou lu wér la sëñ Cheikh Fall Khady Gueye yóbbal loolu ñu ko fekkee ngi nii kon loola nag moo feeñ ci jëmm yi moo tax noo ngi ñaan sunu borom mu dal leen fi yàggal bu baax a baax lii lépp ak cant la ndax am na lu ci loolu dañ boo ko defee ñun jomm nanu nag ndax waaw ak kay ndax Cheikh Ibra Fall lu bokk ci deretam lu ne ñëw yendu la ba ngoon jot wallaay lancim ne ci lañ bokk de ndax nee woon na juru ba fi ak gërëm ba fi rekk fi ne waaw waaye nag am nañu ko bëgg te mënuñu ko am nañu ko bëgg te mënuñu ko am de kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax te cant yu ñuy jottali sunu wayjur yii la sunu baay Papa Ndaw mii sunu baay sëñ Modou Baye Assane ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp ci njaboot gi ñëpp ñu ngi jottali ak cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci ñoom seen xol sedd na jëm si ci yow. la waajur yu bàyyi woon ni mu ko bëggee woon mooy lépp rek fu mu daan teg tànkam mu di ko fa teg na mu ko fa daan tege waaye nag comme dafa dem bàyyee ko ak njaboot looloo war rek mu yaatale ko nii fenn fu ne am ñu ko fa nekk lañu des nekkal ko fa ca des ci suba itam woote na ñaari yoon di soññi sëñ boo liggéey bi ci la sëñ boo yónniwaat sëñ maam Cheikh mi mu ñëw ne ma sëñ bi nee nañ daal di dem ca sëñ Papa Ndaw kon moom mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax di ñaanit ci baaxu sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall yàlla dolli la kàttan dolli leen ndimbal dolli leen sutura dolli leen tiraanga ba lépp lu ngeen yéene liggéey lislaam ak waajur yooyu njaboot gi yàlla defal leen kàttan bu ngeen ko liggéey bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi waral ñu bind mi def yëpp te tey di bisam di ñaanal soxna yi itam mu yàgg fi lool moom it ci kanamu njaboot gi moom mi fi desandi yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba fanam wi na wér te fan wi gudd bay kéemtaan ci xarnu bi yomb na suñu borom yàlla na ko defal mu fi wéttal ba ca kanam a kanam waaw di soññewaat bu baax a baax ci njaboot gi ndax li ñuy baaxoo di wax rek soxna yi daal lépp yéena nan gën a jàpp bu baax a baax rek te gën a nooy te gën a nungu nga xam ne yéen moom bu ngeen jagee rek lépp jàkk waaw bu ngeen jagee rek lépp jàkk góor moom mën naa yor melokaan yu bëree bëri ba not jur wàlliwu loolu ci soxna si rek lay doon kon nag ginnaaw yàlla dogal na Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ne amoon na ku ñëw fi moom naan ko jërëjëf Fall fa ñu jëlee fa ñu jëmee ko gën mu ne ko noppil li ngay wax du la jariñ yow mi koy wax du ma jariñ man mi ngi koy wax du jariñ ñi koy dégg tee ngaa fexe ma ne la jërëjëf ndax man bu ma nee la jërëjëf ba say sët ku ñu waxati jërëjëf mu am jërëjëf suñu borom ndax dama am jërëjëf yàlla kon nañ fexe ba am jërëjëf